démb ñëkkati jataay bi ci suñ tomb bii tudd liggéey te gis na liggéey moo fi mën a jële ñàkk moo fi mën a jële xiif ak rafle mar ak tëdd biti ñu tolloon ci doodaal yi tax nit ñi méccam liggéey jafe walla liggéey jafe doodaal yooyu ñu tolloon benn démb ci doodaanu koo xam ne kii day bàyyi liggéey li annahu lam yatayassar lahu fi baladihi wa masqati rasi lim mën a liggéey ca bitim réew mënu koo liggéey ci am réew ndax am réewam am na yoo xam ne aada yi tax na doo ko fa mën am na yoo xam ne njaboot gi tax na doo ko fi mën am na yoo xam ne mbañum rus tax na doo ko fi mën waaw boo demee bitim réew yooyu yépp dañ bitim réew la gis gone guy jàng jeexalagul njàngam am contrat sam réew nga nekk fi jàng ba noppi waxuma la contrat waaye stage sax doo ko am judd rek retraité waaw mu am ñoo xam ne kon li ñu mën a def ci bitim réew mënuñu ko def seen biirum réew li ñu mën a def kon mooy jóge ci seenum réew dem ci meneen réew mu dul seenum réew am na ko xam ne ki la mën a def Gambie mënu koo def Sénégal mu dem Gambie di ko fa def ci métier mu dagal am na koo xam ne ki li muy def fii ci Sénégal mënu ko fay def li mu fi bëgg a def mu dem Mali di ko fa def ñoom Omar daa bàyyi ñoom am koo xam ne ki li mën a def Conakry mënu koo def fii am koo xam ne ki li mën a def Mauritanie la ko mën a defe réew yi ma tudd yépp it am na ñoo xam ne bala ñu mën a def seen réew fii la ñëw def si ko fi waaw loolu moo waral loolu ndeysaan nekk ci sam réew mën laa jural ngay sóobi di toog te doo am liggéey nga yendoo attaaya ba ngoon jot dara waaw léegi li ngay def mooy jóge ci sam réew dem ci meneen réew waaw ñiy jóge ci seenum réew dem ci meneen réew nag lislaam daf leen a tàccoog ñaari loxo ne leen wow góor ñu leen wow góor wa shajjaahum alal qurba ne leen jóge leen fi ngeen nekk dem feneen fu ngeen nekkul ñuy dem Espagne ñi Amérique ñi Allemagne réew moo dem ci adduna si xawma réew moo ab sénégalais nekkul xawma ko sunu émission bi tudd Al Bidaaya dafa am lu ci tudde salaamu benn pàcc la bu ñuy tàmbali yéen ñi koy déglu xam ngeen ne pàcc bi jëm ci ñi nekk bitim réew mu ne ab sénégalais fa lislaam moo tax dafa soññe xathahum al islaam ala al hijra wa shajjaahum ala al xurba ba dama ci téere bu ñuy tuddee al faqru wala muskilatul faqri wa kayfa aalajaha al islaam ak docteur Youssouf al Qaradawi jàmbaar ji moo ko liggéey ba demee ca page 45 ca la wax ju am solo jooju xadda al islaam haulaai ala al hijra wa shajjaahum ala al xurba wa bayyana lahum anna ardallahi waasia wa inna risqallaahi gayru mahdud fi makaan aw bi makaan dana lislaam ki nekk cim réewam mënu faa exercer liggéeyam dooru si la di liggéey ci métier karo te bu karolee fii contrat yi ñu koy jox non seulement du bari waaye du daje nga liggéey nit këram ba mu àgg mu war laa fay 6 millions mu avance la 2 ngeen di yëg di wàcc di yëg di wàcc bëgg a xëy màggat baa mu màggat waaw tabarkal nga gis koo xam ne kii
métier mu am mooy métier mu chauffeur la dawalkat nga jël fi oto dawal weer wu jot nga versé 300 000 ñu jox la ca 25 000 wala bu bëree bari 50 000 mbaa 40 nga dem bitim réew ñu jox la camion ji la fay xaalis bu tooy xet waaw te duñ leen deseel dara waaw te yor la sa àq yëpp waaw gis ko xam ne kii fii la nekk usine yaa ngi ci dëkk bi usine boo dem journal da ngay def boo liggéey ba ngoon jot nga raxasu ñu jox la sa tur mbaa ñu bindal la ko fa di la xaar ak yu bare bare yi ngeen ci xam te mu ëpp yi ma ci xam tailleur yi ña nga ca mécanicien yi ña nga ca waaw ba ci jàngale ko di sax léegi tabaarkalla ñu ngi dem léegi sunu borom wala boog lislaam soññu nit ñi ne leen ku munta def sa métier fi nga dëkk jóge fi def dem feneen foo xam ne mën nga ko faa def ndax suufu si yàlla si suuf su yaatu la te wërsëgu nit nekkul nit Sénégal képp mbaa Dakar képp mbaa Thiel ma xam mbaa ko képp waaw fa ida adraka ahaduhum almawtu baidan ku jóge ci sam réew dem ci meneen réew Gambie nga dem wala Guinée Bissau mbaa Conakry mbaa nga dem fu gën a sori foofu sori say bopp tumaranke ca sam réew ba far génn fa adduna xiisa lahu min mawlidihi ila madfani fil janna fa mu génne adduna ba fi mu juddoo njëndi yu toll noonu lay am ci biir aljanna ji loolu lislaam moo ko wax ñi immigré waaw lislaam moo ko wax ñi immigré moo xam ne clandestinité nañ ko def moo xam immigration bu normal xaw bu normal bi nu ñu koy wax waaw moo tax fa ida adraka ahadahum almawt baidan an ahlihi gariban an mawtinihi xiisa lahu min mawlidihi ila madfanihi fil janna waaw nga jóge sam réew jóge Jurbel dem ba Allemagne di fa daan doole sunu borom moom la fa lislaam nee na diggante fam la moome ba fi nga dëkk dañ koy natt nan la toll ci ay kilomètres ci aljanna nga xam ne aljanna sa kër du nekk ay 15/10 ki ay 20/20 mukk waaw xeeb na hectare sur hectare xeeb na ko yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa sallam saafiru tastaxnaw yonent bi nee na tukki leen ndax ngeen tekki yonent bi nee na tukki leen ndax ngeen tekki tukki leen ndax ngeen am dara saafiru tastaxnaw rawahu tabarani fi l awsat wa ruwaatuhu thiqaat kama qaala al mundiri fi targhib saafiru tastaxnaw Oustaz Cheikh Tidiane yonent bi nee na tukki leen ndax ngeen tekki ki nekk fi mu dëkk te munu faa am lim bëgg am mu jëli bagaasam dem ci beneen réew ndax am ko fa lislaam musuleena découragé déedéet hadis bii da leen di encouragé waaw les moodu et les faatu isa saafiru tastaxnaw tukki leen ndax ngeen tekki tekkiwul nag ne ku tukki tekki tekkiwul ne ku tukkiwul doo tekki waaye saafiroo tastaxnaw waaw borom bi daal di àddu wa man yuhaajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wa saa ku tukki da nga am ñaar ci tukki bi wa man yuhaajir jóge fi nga dëkk ndax am na métier yoo fu mënta def nga dem fa nga dëkkut te mën nga ko faa def oui métier am ni bare bari yu nit mënta def fii ci réew mu dem foofu mën ko faa def ko fa mu jural ko tabaarkalla mu ne nag wa man yuhaajir fi sabilillah yajid wa man yuhaajir yajid ñu jàng
ñuy jàngale ak naxwu xam nañ wa man yuhaajir yajid waaw ku tukki am looy am mu ne muraaxaman kathira wa saa ku tukki mën ngaa am ay avantage kathiran yu bare bari wa saa ak ubbeeku bu yaatu ñi jóge fii dem bitim réew am nañu ay opportunité yu bari yoo xam ne bu leen seen réew ubbiloon buntam moom it jëriñoo opportunité yooyee muraaxaman kathiran la suñu borom wax waaw ngoog Samba Ka walla soxna sa bi ñu nekkee Adraara dañuy waxtaan ba agsi ci lii mu may wax usine bi muy liggéeyee ba mu ca tàmbaleeg léegi xeeti jàng yam jàng ca usine ba te dafay liggéey mu ne ma tey su ma demoon Sénégal ñu jox ma 2 hectares képp mën naa jële fii ci dëkk bi jumtukaay yoo xam ne bu ma ko sampee ci réew xeeb naa juróomi téeméeri nit ñu fay liggéey mu raaxaman kasa Ibrahima Njaay Kalando nga xam ne méccam sa bër fi mu ne lam fa am ci ay xalaat bu amul fii ci réew mi 4 hectares am na camion yu mu fa am yoo xam ne bu leen indi fii ci réew mi xeeb na liggéeyloo juróomi téeméer noonu nga ko toppee rek nag noonu nga ko topp képp koo xam ne génn nga ci réew mi rek loolu alxuraan wax mooy dëgg yajid fil ardi muraaxaman kathira waaw muraaxaman kathira ay avantage yu bari ngay am ay opportunité ay bunt yu ubbeeku waaw boo laajee tey Adja Ndeye Bor sa waat moom tam su ñu bisoon bagage mën na la indi amee tam mbuub mii ñëw barki démb moom tam ko dem indi na bagage mën na waaye boo ñëwee fi ne léeg-léeg nga ñëw soxla suuf ca càlle ñu ne la nga suuf si sunu suufa dëgg la sunu suufa waaye nun càlle gee tool xalifa tool madaar tool mbay fàtti waaw tool alaaji Fallu tool tafsir jaw suuf yaa ngi ne yàngalu bu nooree fi ne kenn du ca def dara bu nawetee ñu ci xaaj ba waaye fi ne su fekkoon dangaa jóge bitim réew ñëw soxla fa 4 hectares képp waa dëkk ba jóg ne sunu bakkan bi lañ ci gàll déedéet yow mi demit ci suuf soxla suuf nun sunu suufu réew dafa am suuf yoo xam ne dañ koy moom ci aada am suuf yoo xam ne dañ koy moom ci loi suuf yi moom ci aada boo ñëwee bëgg ca suuf soosa wanal waa dëkk ba projet bi na leen leer nañ ñu am ci nga am ci lañ cee ami moo gën la ñu am ci mbay mi waaye nag soo ñëwee rek jaay leen doole bëgg na nga suuf si dañuy lànk te it am na ñoo xam ne buñ lànkee lànk pexe të ñu wuti pexe yeneen waaw kon ku tukki am ba dem suut nisaa yi aaya 100 ci la suñu borom wax ak ñooñu waxaat na feneen ci almuzammil wa axaruna yadribuna fi l ard yabtaxuna min fadlillah waaw wa axaruna am na ñoo xam ne yadribuna fi l ard dañuy tukki yadribuna fi l ard dañuy tukki lu ñu mucc ci tukki ba yabtaxuna min fadlillahi dañoo wuti wërsëgu suñu borom waaw nga tukki tekki ndax léeg-léeg ñu jóge fi tukki ñibbi si mën a jënd kër waaw léeg-léeg nit tukki ñibbi si mën a jënd kër ñibbi si mën a faj ay soxla wala nekk foofa mën a faj ay soxla nit nekk fii te mënut a faj soxla ñu nekk fi nekk bul tukki nekk fa dem lu tax ngay tukki wa axaruna yadribuna fil ard lu ñuy wuti yabtaxuna min fadlillah
am na ñoo xam ne bu ñu tukkee ba ñëw te dëkk Càlle mën nañoo am kër Mbàkke R plus nangam indaale oto waaw nun ñu fi toog nag mënuñoo sulub sëb mbokk yi Abdullahi ibn Amr dafa nekk nee na jenn waaye daa faatu te almadina mimman wulidu fiiha ca ñu juddoo madina kon madina la juddoo waaja fara faatoo fa salla alayhi rasulullahi wa qaala laytahu maata fi gayri mawlidi yonent bi jullee ko daan ne ak a neexoon mu faatoo fu mu juddoo wut waaw fa salla alayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala laytahu maata fi gayri mawlidi ak a neexoon mu faatoo fu bokkut ak fi mu juddoo allahu akbar ak a neexoon mu faatoo fu bokkut ak fi mu juddoo Dakar màggee Dakar yaroo Dakar faatoo Dakar mu ne cim juddoo cil ma xam mbàkkol màgg cil ma xam mbàkkol yaroo cil ma xam mbàkkol faatoo cil ma xam mbàkkol mu ne cim di sànn jenn waay na ko walli ma yaa rasulallah sa discours bii walli ma yaa rasulallah sa discours bii lu tax nga ne ak a neexoon mu faatoo fu bokk teg fi mu juddoo fa xaala yonent bi tontu ko ne ko inna rajula iza maata gariba qiisa lahu min mawlidihi ila munqati athari fil janna mu ne li tax ma wax bu jenn waay faatoo fu bokkut ak fi mu juddoo dañuy natt diggante fa mu juddoo ba fi mu faatoo defal ko ay kër ci biir aljanna ja ñëpp tee seen jébbi ne bu subaa nu xëy bu subaa nu xëy seet xaw ma kuy découragé kuy immigré mais du l'islam mukk waaw wa fii riwaaya waqafa rasulullahi ala qabri rajulin bil madina fa qaala yaa lahu law maata gariba dafa am ko yonent bi tiim ci madina tiim xabroom daal ne ceey waaye kii bu faatoo woon fu bokkut ak fi mu juddoo mbokk yi fa hal raat al bashariya tasjian ala siyaaha wal hijra li kulli garadin mashruu arwa min hada al tasjii mbokk yi yéen ñi may déglu ak man mii di wax ndax humanité gis nañ fi benn encouragement ci wàllu immigré bu raw ñaari hadiis yi ak ñaari aay yi ndax am na ci kaw suuf mukk waaw moo tax ahadis yi ñu jàng ak yu ni mel moo tax al muslimoona yu njëkk ya daal di tasaaroo ci kaw suuf di wuti wërsëg di wuti xam-xam di yaatal diine ci waaw tasaaroo ci kaw suuf yaltamisuuna rizq yatlubuuna al ilm yujaahiduuna fi sabilillah waaw Pape Mor Diaw mën naa jóge Sénégal dem Japon daal di am ci tukki ba wërsëg maa la ko wax di xëy di wàcc kaar yàlla yàlla yokk barke waaw am ba wërsëg te léeg-léeg mu domp ci yónnee Kawlax waaw domp ca la muy am yónnee Kawlax ngeen baal ma yéen maa Kawlax damay jàngale waaye Pape Mor Diaw tukki ba mu tukki mën na caa amee xam-xam boo xam ne bu nekkoon Sénégal du ko xam waaye tukki ba muy tukki mën na caa am jihaad ndax nit mën naa gis Pape Mor Diaw
ay jikkoom ak melokaanam doy ko mu roy ko ca. léeg-léeg sax nit tukki nit roy la ca tukki ba far niroog yow ca sa diine. moo tax a Cheikh Mouhamadul Moxtada lim daan toog ci réew mi li mu dem bitim réew ko ëpp, waaye boo toppee tànk mi jeexantali tànk ya ma nga ca ba léegi. laaj ko Cheikh Mbacke Mbuub jeexantali tukkeem yooya, tànkam ca Amérique, tànkam ci Italie, tànkam ca Allemagne, France, Belgique, Hollande ak tukki yooyu naka jëkk ni ci lislaam ni ko doon tukki démb. kon tukki dem ci bitim réew lislaam day encouragé na ko lool. mosoon nañoo laaj ummu salama wala ummu muslima an tafarruqi al awlaadi fi sharqi al ard wa garbiha xatta maata hada fi jiha wa uxra fi jiha uxra. ummu muslima dañ koo mas a laaj lii xew tey gone yi di tasaaroo te léeg-léeg ñu dégg am na ko faatoo dëkk sàngam, am na ko faatoo dëkk sàngam, mën naa am ñoo bokki ndey, mën naa am ñoo bokki bàyyi. soxna si daal ne leen baat baynahumul himam di saat mu ne seeni yittee tasaaroo ñu tasaaroo, seeni yitte moo tasaaroo ñu tasaaroo. waaw bu ñu yàlla mayoon dund ba ëllëg mu mottali jataay boobu. waaye daal am na ci nit ñi ba tey ci doodaan yi koo xam ne kii nee na day sukkandiku ci bu asaka yi ñëwee, wala mu sukkandiku ci bu sarax yi ñëwee, wala mu sukkandiku ci def kat yu baax yi li ñuy def, lool ci lay sukkandiku ba moom du liggéey, du génn bitim réew, du immigré, day toog rek te naan yàlla baax na. day toog rek te naan yàlla baax na. yàlla nag baax na, waaw yàlla ak baax, waaw waaye moom day toog rek te naan yàlla baax na. yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne laa xadda fiiha li ganiyin wala li qawiyin muktasib. asaka daal mu ne bu koy séddale, asaka bu koy séddale ku yor lu mën a jënd 85 grammes or bokk ko, ku am kàttanu liggéey bokk ko. waaw liste ba mu yoroon moom yonent bi ñaar ñooñu bokkuñu ci, gani wala qawi. ku am kàttanu liggéey mu ne demal liggéey te bañ a xeeb mécc, ki am koom mu ne ko yemal ci sam koom te bàyyi ñu amul asaka ci. mbokk yi yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu, yàlla naa def jàmm ci réew mii ak réew yi ko wër. ngi jéggulu soxna yeeg sëriñ si di ñaan jàmm ci réew mi réew yi ko wër. mbokk yi nuyu nañ leen bu baax macha allah kàddu yi am na solo trop muy Oustaz Alioune Sall waxtaan wu am solo woowu jëm ci wàllu fàggu alal juróom muy liggéey na comme ni mu ko waxee boo ko mënta defee ci dëkk ba nga juddoo gane fa àdduna mën ngaa dem ci beneen dëkk nga defee ko fa. jox na ci exemple yu bëree bëri nit ki mën naa nekk biir Sénégal am na liggéey yoo xam ne si liggéey yu dagan la yoo xam ne si mën nañ cee fàggoo alal, waaye kat kersa tax na du ko mën a defee ci réew moomee, wala njaboot ga tax na du ko mën a defee ca réew moomee, wala mbañu rus tax na du ko mën a defee ca dëkk ba mu juddoo. mu tukki dem ci beneen dëkk, ñii ñaga Afrique, ñii ñaga Asie, ñii ñaga Amérique, ñii ñaga Europe, comme ni mu ko waxee. mu ne amul benn dëkk boo xam ne si ci adduna bi dem nga fa doo fekk Sénégal boo fa nekk di daan dooleem. loolu nag nekk jom ju mag a mag ci ñoom. mu wane ne loolu lislaam da leen cee soññu, da leen cee ñaax, da leen cee dëgëral, waaye nekkut na lislaam da leen caa xas wala dara. mu indi xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan saafilu tastaxnamu ala kulli xaal. mu ne tukki leen ndax yàlla mën na leen defal ak tekki ci tukki googee. wolof daal di wax ju nuroog wax jooju mooy boo tukkee boo fa amewul tamit da nga fa xamee ala kulli xaal. kon tukki nekk lu am njëriñ. jëmmi fàggu alal ju lew ci waxu mooy lu am njëriñ. Sidna Ali nee na sol ay dàlli weñ di ko dox ba dàllee dem ba jeex tàkk ci fàggu alal joo xamante ni si nii dañ cey dundale sa njaboot, nee na loolu jihaad la fi sabilillah ala kulli xaal. kon nag ñi nga xamante ni si yàlla defal na leen
ñu génn seenu réew dem ci yeneen réew di fa fàggu alal ju lew nañ ca góorgóorlu bu baax a baax xam ne seen jëf jot ñuy jëf kat lislaam da koo kañ da koo tagg danañ caa ñaax xanaa di leen ñaanal rek yàlla defal leen tawfiix ba ñu mën a fàggu alal ju lew ndax mooy li am solo kenn ku ci nekk war nga góorgóorlu di fàggu alal ju lew looy dundale sa njaboot ndax kenn du jël lu lewut di ko dundale sa njaboot ndax dafa mel ne dangaa jël ab poson di leen ko jox ñuy lekk ala kulli xaal loolu yàlla nañ ci yàlla musal fàggu alal na lew kenn du jël sabrado di xëcc rek di dajale tax tànnu da ngay tànn jan alal nga war a jël ak jan alal nga warta jël bu fekkente ni yàlla defal na la yow xamoo la nga war a jël ak loo warta jël alxuraan waxoon na la fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamuun demal ca borom xam-xam ya nga xam ci réew moomee nga laaj leen waaye nag bu fekkente ni nekkuñ ci réew moomee fu ñu mën a nekk ci àddina bi léegi internet jàpp na lu bëree bëri mën ngaa jël say laaj nga yónnee ko fu ne ci àddina bi ñu tontu la kon nag mbokk yi loolu moo doon waxtaan wi ñu indi loon tey di leen jox dig daje beneen yoon